salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Bouna Sarr l'international sénégalais dafa dal di am blessure bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi mu dolleeku ci yi ñu amoon kon kii di Bouna Sarr gaañu na am na gaañu boo xam ne nag xëy na bu nekkul lu doy waar comme bu Krépin bi ndax kat ñetti semaine la kayiti xibaar yi àpp ne moom la war a toog te du ko football ñetti semaine ki nga xamante ni nag mooy entraîneur bu Bayern ba ko xamle ci press conference bu mu doon amal tey ji ci àjjuma ji mu ngi xam ne kii di Bouna Sarr dafa am gaañu dégg nga dina toog ab diir te du ko football ñetti semaine la kayiti xibaar yi daal di fësal comme ni ma leen ko waxee mu nekk leneen du dolleeku ci li nga xamante ni mooy blessure yi ñu amoon ndax xam ngeen ne CAN bi mu ngi ñëw te Bouna Sarr poste bi mu nekk kat moom kenn moo fa nekk match yi ñu weesu yëpp bi mu ñëwee ba tey moom mooy titulaire mooy joué match bi yëpp sax voilà kii di Ibrahima Mbaye moo ko fi wuutu woon benn yoon waaye xam ngeen ne match boobu daanaka taxul ko woon a am solo ci Ibrahima Mbaye deful woon match bu baax trop ndax kat moom mën nañu comprendre ci ne moom nekkul natural right back voilà moom nekkul li nga xamante ni mooy latéral droite naturel moom kii di Ibrahima Mbaye kon nag loolu day wane na rek comme ni ñu daan waxee woon démb wala barki démb ci kii di Aliou Cissé il faut mu ut ay joueurs yoo xam ne dégg nga il faut ñu préparer leen balaa ñu àgg ci li nga xamante ni mooy janvier bii di ñëw ndax xam ngeen ne CAN bi fii ne ni li ci des weer la ak fukki fan ci lay toll képp weer ak fukki fan moo des suñu diggante CAN bi yenn joueurs yi di blessé te ñu ngi continuer de football décembre bi nga xamante ne match yu bëree bëri dafa am yeneen joueurs mën nañ ci am ay jafe-jafe loolu waral na ba il faut ñu préparer mbir mi am yeneen joueurs yoo xam ne dañ leen di préparer groupe bi nu mu gën a yaatoo day gën a baax rek suñu demee ba àgg ci CAN ba ay joueurs yu blessé ak yu nga xamante ne nekkuñ ci forme loolu yëpp du ñu yàqal li nga xamante ne moom la ñu bëgg a def. gannaaw Olympique de Marseille bi nga xam ne ñoom dañoo toogoon nekki démb ci Europa League voilà ñi nga xamante ne ñoo di Olympiakos ñoom daal dinañu jàll Olympiakos ñoom qualifié nañu ci li nga xamante ne mooy round of 16 bi muy 16e de finale yi kii di Pape Abou Cissé ak Ousseynou Ba yëpp titulaire leer lañ woon ñoom ñaar ñoo doon titulaire démb ci équipe bu Olympiakos mu nekkoon match bu amoon solo ci ñoom voilà ñoom ñaar ñëpp match bu baax la ñu def rawatina sax kii di Pape Abou Cissé ñoom comme qualifié nañu gannaaw bi nga xam ne dañoo am ndam li ki démb ci lii di Europa League. coow li doxoon ci diggante Mbaye Diagne ak Pape Gueye ci match bi nga xamante ni ba Olympique de Marseille amoon nañ ko ni ki démb seen diggante Galatasaray foofu la ci Turquie ci lii di wàllum Europa League xam ngeen ne match bi amoon na benn tension boo bi ci xewoon mu doxoon ci diggante ñaari Sénégalais yi di Pape Gueye ak kii di Mbaye Diagne xëy na nag ñu bëri amoon ci li nga xamante ni moo di gis-gis yu doy waar waaye Mbaye Diagne moom daal dina expliquer li nga xam ne moo xew ndax mu ngi xam ne loolu ci match bi la bokk voilà match bi des fois da am fu muy toll moom nag mu ngi xam ne maanaam mbir mi su jeexee rek jeex na waaw maanaam moom boo fa sax lu garaaw nee na kenn ci ñoom ñaar merul li mu expliqué rek mooy moom li mu doon wax Pape Gueye mooy fii daal du Marseille voilà moom loolu la ko wax nee na amul kenn ci ñoom koo xam ne dafa mer xëy na nag nit ñi ñoo dul comprendre ne moom li mu xam ne sax mooy seytaane yi ñoom ñoo dul comprendre maanaam di mbir yi demee waaye daal comme ni ñu ko gisee bu ñu jàpp ne maanaam kenn ci ñoom dafa mer wala dafa am fu mbir mi àgg nee na loolu yëpp ci match bi la bokkoon te bi mu jeexee rek jeex na voilà kon ñu xamee ko noonu yaakaar naa ñi nga xam ne yàgg nañu seetaan football xam nañ ne yi mel ni moom day faral di am ci match léeg-léeg tension bi day monté Mbaye Diagne moom expliqué na li nga xamante ne moo xew ci jogante googu bu ñu woyee nag ci bitim réew li nga xamante ne mooy tirage au sort bi génn na jëm ci wàllum barrage yi foofu la ca Europe ci li nga xamante ne mooy coupe du monde bi war a xew foofu la ca Qatar xam nga Europe moom équipe yi waroon a qualifié nañu waaye am équipe yoo xam ne dañ war a jaar ci barrage soo ko war a mën a qualifié bokk na ci Portugal bokk na ci Italie muy ñaari équipe yoo xamante ni ñoo jël ñaari coupe d'Europe yi passé xam ngeen ni Italie moo ko jël ba ca gannaaw Portugal moo ko jëloon te ñoom ñaar ñi ñëpp kenn ci ñoom qualifié gul te kenn rek moo mën a dem jamono yi ndax ni tirage bi ni mu tëddee Portugal ak Turquie ak ñi nga xamante ne ñoo di Italie ak ñii di Macédonie dégg nga ñoo bokk groupe kon loolu li muy wane mooy Portugal ak Italie kenn rek moo ci mën a qualifié kon kenn dana toog ñaari équipe yu mag yi nga xam ne xëy na gisoon leen ci mondial bi doon na am solo lool dina neex bu baax a baax bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi kenn moo ciy mën a qualifié bu ñu xoolee groupe bi bu poule A bi lii lañ fa am mooy Wales Austria Wales mooy Pays de Galles ak Autriche mooy Austria Scotland ak Ukraine ñi ñoo bokk groupe voilà da ngay gis ne ku jàll ci diggante Wales ak Austria mooy diggante Pays de Galles ak Autriche ku ci jàll ak ki jàll diggante Scotland ak Ukraine ñoo war a daje ci li nga xamante ne mooy final bi maanaam ci beneen match bi voilà. Russie Pologne Sweden muy Suède ak Czech Republic lii mooy ñeenti équipe yoo xam ne ñoom tam ñoo bokk groupe voilà foofu itam benn équipe rek moo ci mën a qualifié kon da ngeen ci jàngee ne maanaam groupe bu ci nekk ñeenti équipe la waaye kenn rek moo ci mën a qualifié
beneen groupe bi ci suuf nag comme mooy C bi Portugal moo ci nekk Turquie Italie ak Macédonie boobu mooy groupe bi gën a métti te ñeenti équipe yi yëpp nga xam ne ay maanaam ñett yi sax équipe yu mag la ñu bokk na ci Turquie Portugal ak Italie dégg nga kenn rek moo ci mën a qualifié kon nu ma leen ko waxee woon léegi Cristiano Ronaldo wala Marco Verratti ñoom ñaar duñu mën a daje ci li nga xamante ne mooy coupe du monde bi il faut kenn mooy dem kenn toog dégg nga barrage yooyu dal dinañu koy tirage foofu moom leer na balaa yàgg dara dinañu xam ana yan équipe ñoo war a mën a qualifié ci wàllum coupe du monde boobule. bu ñu xoolee nag li nga xamante ne moo jëm ci wàllum bitim réew ba tey ki nga xamante ne mooy Ansu Fati moom dafa daal di xam ne moom wér na tane na dina mën a bokk ci match bi nga xamante ne Bayern war nañ ko jouer seen diggante ak Barcelone muy match bu am solo pour Barça kii di Ansu Fati moom nee na pare na ngir jouer ci match boobu waaye nag ñi nga xamante ñooy entourage bi dañ ko daal di xamal ne carrément yow na nga def ndànk maanaam daal teel voilà ñoom pareeguñu carrément ngir dugal ki nga xamante ne mooy Ansu Fati ci jongante googu waaw joxeguñ daal lu leer amaan na sax maanaam bu wuutee li nga xamante mooy match boobu waaye Ansu Fati moom bëgg-bëgg moo joué ci match boobu xëy na moom am na gis na ne am na lu mu war a mën a indil Barça ci wàllu jongante googu. bu ñu xoolee nag ki nga xamante ne mooy Erling Haaland moom kayiti xibaar dañu fësal na jamono yi maanaam fi nga xam ne fa la tànn ngir da war fa mën a dem joué ji bu dee génn na foofu la ca Dortmund mooy Real Madrid am na nag yenn ci ay jege ñaaleem ñoo xam ne ñoo ko xamle ne Erling Haaland méegagul li nga xamante ne mooy décision bi jëlagul ko waaye daal am na ñu ngi ko wax ci ñi nga xam ne ñu ko jege lañ ne daal moom fi mu ne nii li mu gis maanaam bu fekkonte ne muy yenn foofu ca Dortmund mooy dem fii la Real Madrid te xam nañ ne kii di Erling Haaland ren jii sax ngir mu génn foofu la ca Dortmund lu war a mën a nekkal ndax Dortmund dèjà ñoom da éliminé na leen ci Ligue des Champions bi voilà kon kayiti xibaar yi fisal nañu ne kii di Erling Haaland amaan na bu doon génn foofu la ca Dortmund Real Madrid lay dem comme ni leen ko waxee nekkagul nag décision boo xam ne bu métti la ba pare waaye ñi nga xamante ne ñoom la gën a jege ñoom la ko daal di xam la ndax moom nee na lu jëm ci wàllum xaalis ak offre yi nga xam ne mu ngi koy jot ci diggante club yu bari rawatina foofu la ci English Premier League bi nee na moom nekkul koo xam ne xaalis daf ko ñor li ko ñor mooy ay projet bi nga xam ne moom lañ koy tegal mu ne loolu mooy li nga xam ne moo ko gën a ñor ci English Premier League bi ki nga xamante ne mooy Ben Chilwell bu Chelsea Football Club moom nag dafa daal di am blessure équipe bu yaatu sila bi sa équipe bi sa latéral bi nga xamante ne mooy Ben Chilwell dafa daal di am gaañu war na toog lu toll ci juróom benn semaine ngir ñu war a mën a xool ndax dañ koy opérer wala duñu ko opérer maanaam kon gaañu bi doy na waar ndax dañu koy faj mu wër wala ndax dañ koy opérer loolu sax xamaguñu ko il faut mu toog lu toll ci juróom benn semaine maanaam weer ak genn wàll ñuy soog a xam ndax dinañ ko mën a opérer wala dañ koy faj mu tane lii nag nekk na loo xam ne da du xibaar bu neex benn yoon ci fans Chelsea yi ki nga xamante ni nag mooy Pape Gueye ak kii di Boubacar Kamara seen équipe bi di Olympique de Marseille ñoom nag seetlu nañu ne jamono yi kat seen mbir doxul voilà Olympique de Marseille ñaari weer a ngi ne ñu koy football waaye ñaari victoire képp la ñu am ñaari weer yu mat sëkk la ñu football depuis le 26 septembre ba léegi nii ñoom waa Olympique de Marseille ñaari victoire la ñu am ci match yi ñu joué yëpp am nañ ci nag match nul yu xaw a sakkan yu takku waaye am nañ ci lu toll ci ñetti défaite